reen def mbake internet yi bo total tv ko ge di metre gagne temba bokum amé sa passé fe nek op daw la ko fofé sa mali mom nak batay muy weyel di ay activité am sa sun rek mi genn di addu rek ci situation rewmi ak ci tollu way ki le di président Ousmane Sonko mom nak tayji hebanu genn rek xam la né ki di président Ousmane Sonko tan ka raja rek ci liste électorale yi mom ko ge di metre ngeen dem touré batay rek mi wax né ki le di président Ousmane Sonko jamono ji amul kenn ko xamantene sina genn ka elle cible mom ko ke di mettre ngagne dem touré di xamle lono batay rek nan ak existence ki xamantene sina modi président Ousmane Sonko ci liste électorale batay rek mom mu kay fedele mom nak greffe be di nek mettre ngagne dem touré dawona lak nak ginaaw bam am baye xel na rek ba meytuule def ka jappo bobé rek la dadi daw lako ji fofé sa mali téwul nak sa suné da fay genn di addu di xamle rek batay rek tollu wayam ci réew mi ak ki di président Ousmane Sonko jamana ji choona yi skay tek lepp rek musi addu di ci wax batay rek di wax ne ki di président Ousmane Sonko amul kenn ku ko gëna élisible jamana ji ci élection